léegi bu dee beneen wàllu zikr ñaareel wàllu zikr bi mooy zikr boo xam ni boroom daf koy def rek pour wut yiw maanaam nga jël benn limu laa ilaha illallah ni dama koy def pour wut yiw waaw yiw laa ci soxla loolu bu ko boroom dee def ñaari mbir mën na am benn mën na gàddu kurusam di doxantu di ko jàng wàññiwul dara mën na it dem ci benn béréb toog fa di ko jàng wàññiwul dara comme bu dee yiw lay soxla it te mi ngi yem ci turu yàlla yi nga xamee ni bokkul ak turu yàlla yu ñu war a dépassé ndax turu yàlla dafa am ñaar ñu bari xamuñu ko turu yàlla dafa am yu ñu la may nga zikr ci lu la neex ak yoo xam ni kenn mayu la nga zikr ci lu la neex am na lim boo xam ni boo ko dépassé mu sanal turu yàlla biñ la may nga mën ci zikr lu la neex maanaa di ko wax di dem bu la neexoon sax di dox bu fu la neex di ko wax mooy latif wala bismillahi rahmaani rahim wala laa ilaha illallah wala istighfar yooyu wala salatu ala nabi may nañu nit mu def ci lim bu ko neex su dee ci yenn tur ya nag yi nga xamee ni miinoo ko wala mi ngi ci asmaullahil husna dégg nga ko waaye bëgg nga ko def da nga ciy laaj ndigal maître mystique boo xam ni maîtriser na tur ba ci baatin am cër ca tur ba xam li tur ba di tekki xam fi tur ba jëme nit ak foo xam ni moom lay jëme ruuxu lu am solo la ndax tur yàlla ku ko xam dëgg rek la ci mën a jox ndigal su dul loolu soo demee ci ko nga xamul mën na la ju jox lu lay gaañ moo tax ñaareelu fànnu zikr ba dañu ni may nañu nit ko mu koy def fekkee yiw rek lay wut mu koy def di dox mu koy def rek fekk mi ngi ci benn chantier toog mu koy def rek fekk mi ngi ci benn jotaay boo xam ni xëy na cérémonie la woon di ngénte wala mu toog gàddu kursam di ko def loolu mooy buy wut yiw kon parenthèse boobu it parenthèse la boo xam ni bu am solo la boobu nag ngay wutee yow la nu bàyyeeg choix bi su la neexee bu nit dee wax ak yow nga tontu ko ba pare continuer su la neexee it nga bañ wax yow daal yow la ñu jox choix boobu ba mu des benn bi nga xam ni Mawlaa Cheikh Ahmad Tijaani nee na kooku moom farata la maanaam ngay zikr ak looy mënta zikr bu la nit rombee ni assalaamu aleykum cheikh dafa ni wax ko wa aleykum salaam loolu nee na farata la booy zikr ak loo mënta zikr mu ni bu la nit rombee ni assalaamu aleykum nga ni ko na la leer ni boo zikree boo waroon am 150 lan lay jox jël ka la nuyu woon jox ko 50 ba kon kooku du yàq zikr mukk wa aleykum salaam du yàq zikr leneen loo ca dolli nag yaa tooñ sa bopp wa aleykum salaam daal ba pare continuer sa course borom gis la su boobaa nga ni mu xam ni yaa ngi wér waaye assalaamu aleykum la koy fay toujours ak loo mënta zikr mooy nga ni ko wa aleykum salaam soo koy continuer sa zikr su la neexee nga bañ ko wax waaye soo ko waxul li yonent bi ni woon fay nuyoo dafay doon farata ci yow su boobaa boo zikkaroon boo waroon am téeméer dañu koy séddale jox ko moom juróom fukk moom mi nga xam ne nuyu woon na la te fayoo ko yow nga jël juróom fukk au lieu ñu di la fay sax boobu benn parenthèse la ci kiy zikr di wut yiw mu des nag beneen parenthèse bi muy ki nga xamee ni moom dafa zikr am lu muy wut ca yàlla di bëgg àgg ci yàlla ko moo laaj lu bare ki nga xam ni day zikr am lu muy wut ca yàlla maanaam nit ni damay zikr pour ñaan yàlla wërsëg wala damay zikr pour yàlla yokk sama garaat wala damay tarbiya benn turu yàlla di ko def nombre de jours wala benn nombre usité boo xam ni jox nañ ma ko pour ma am ci nangam ak nangam ci wàllu bi yàlla kooku dafa am yu mu laaj bi mu njëkk laaj balaa ngay door nga xam ni moo jiitu mooy nga am ndigal tarbiya dañ ci am ndigal tarbiya kenn du dégg rek mu joxe benn secret télévision nii rek nga jël ko te amoo ci ndigal déedéet tarbiya da ngay am ndigal ca la ngay def maanaam ki ni damay jël nangami nombre de jours ma def nangam daf cay am ndigal ba mu des nag yi nga xam ni ndigal yi moom mag ñi joxe nañ ko ba noppi nga xam ni laajul ndigal li laajul ndigal mooy latif boo ci defee saftawir boo ci defee am xawiyun boo ci defee 4444 boo ci defee 129 tarbiya ko 60 jours tarbiya ko 41 jours tarbiya ko 70 jours yooyu laajul ndigal doore ko ci 116487 ba 16641 ba 4444 ba 129 amul benn ci yooyu boo xam ni dafa laaj nga dem ci nit ni ko jox ma si ndigal mën nga dem ci jëmm nag mu may la ko defal la ca ñaan fekk moo la ca ëpp hijaab waaye yooyu moom ku bu neex jël ko tarbiya ko nombre de jours yu la neex ndax mag ñi garanti nañ ko joxe nañ ci ndigal wala salaatu ala nabi nga ni da ngay seet dog ba nga cay def loolu laajul ndigal su dee salaatul fatiha
kilifa gi la ko joxoon muy joxoon la wérd ba su fekkee mënoo jot ci moom mën nga ca def lim ba dépassé ci juróomi junni wala nga yem ci juróomi junni loolu laajul ndigal laajul ndigal ba mu des nag bu la nitu yàlla it jugalee ci xay bu tam ah bu boobaa mën nga bañ a am ku la défendre waaw kon bëgg ci ndax lumière la waaye kooku tam dès l'instant que nit ki jël na wérd am na ndigal pour def ka tarbiya nombre de jours yu mag jawharatul kamal kenn du ko wutal nombre de jours te amoo ci ndigal waaw lu weesu 12 jawharatul kamal ci tariqa bi amul benn droit bu taalibe Mawlaa Cheikh Ahmad Tidiane di xëy rek di wax maa ngi jël léegi di def 66 jawharatul kamal par exemple wala 100 wala 200 par jour di dem te fekk amu ci ndigal ndax dafa danger loolu du la wàññi dara maanaam boo ko defee daf lay jëriñeeku waaye am na foo ci toll ci degré lumière nitu yàlla yi mën nañ la escanté buñ la escanté nag bu fekkee amoo woon kilifa gu la yi su boobaa loolu ci dal yaa tooñ si bopp leer gi doy na seede ñun de ku nu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu sopp leer gi doy na seede